أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أوريو مين أوريو كنت تعالى نقول لك جيت علي لما موي 56 غور يالا ييغا خاندي نيو سيغيوون لا ديكلاراسيون دي انديبندانس واي موي 36 ييغا خاندي نيو سيغي لا كونستيتيوشن ريو دا فور ام ريفيرانس. Tay problème bi ñu am Sénégal ci walu politique la wax, waxuma ci walu yeneen walu, ndax am nañu ay référence ci walu aada ak ci walu diiné. Waaye comme ñun ñoo opté pour un système républicain, ba nga xam ne état bi ñu créé république la, lay ñu jël ay loxo yuñ koy teg ci fànn woowu. Problème bi ñu am mooy dina jafé trop ñu am ben référence absolue bo xamné tay mën na def unanimité ci luñu mëna né def nako mu mëna doon luñuy woyé luñ fi luñ fi bayé ay wëy ba xamné suñuy sétat comme fi tay Amérique diñu jëlé sen père fondateur yoyu def leen sax élever leen sax au rang presque de Dieu waxin la nak. Kon am réew dafa war a am un moment dans sa vie boo xam ne dafa war a am une génération bu accepter sacrifié pour ce pays, poser les actes qu'il faut. Yoo gaanu mbir nga am mooy leen Ousmane Diamo la yoo duñu am ko caale si jongo ñanda ka hakilo tu baake hakil tuo bete ala baake hakil tuo abete ala baake hakil tuo bete ala baake dunia iboga kuolta yake sembolti kwenye kuol benyami alula mwenyindo magisala bilora nala moro sacrifice. Benga moy ñola rek wala na mo ci ak lu tuba astang meme bebe siarante ani mo fa ila banku ñi ni ñaa salté ma ñaa o doron ne abé mo wolti o doron ne ñu be sa bu mul o salté ma ñaa lam fa mo fenti je na mu ke ku salté wala jomo sa ak lu tuba jongo sahaglu tuba dunya mo ka chalati bare kool ka tanga mama bi chat ko be bu ka sala ali won fanka jakal la bi alfal be geri tuk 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 ibuka diamul yel camera ko ite konti bola alki amalodo bala fa warta bala fa warta bala fa warta bala fa warta
wannan jomo sakuloto ko be buka satano bare gambeno sakuloto baka wala nan ni ya fatu le ko alfinti aletubi alkafo baitra man kendia ngo alfinti aletubi aletubo se ndim mulma alfinti aletubi iga amara kon jabe diam ke so wala alfinti aletubi ale manyan min ka man ke ani silo manta ba ko konin ba sa dal assalamu alaikum wana jo sa ko to ba ale da mun yin dole sai ko ba mana da ale da mun Obama kane fom basandi ibe mole jabila melon ko kalaba kalala bala fokuna tele mantara kunna tele mantara alam baronenka kunna tele mantara alam baronenka aga fonte commande misa president biya tele mamul ko halama din kendo halama din senan woka ne ko kantala jongo menka ne ko kanta wolen din senan uti barbataro ba jabila mune ni ma fo jango ate ate karado mu maliauti ay maliala nationality sotole ay gambel nationality sotole america la nationality sotole kon kon kal ni ba taro anya ka sunu na ñu manke moti arkene la mo ñun na aka tarwale aka tarwale jari sa fen wala ka fon dun wala ka fon dan ndam ko ñu dubé disu la fekas afay ko yela man sor sare ye yalo ye sosoro ke ko tol ma o manol sare nyullu mena mano sare fa exporta foni wonne balo na lañi batara man so na wonna be jila balo ko foni ko le balo futal dol dol de sonna batara lan dol seni atale dol de sonna yelo to babara nyul mu ciol tin dole yala tol da ko lan ken songol babulo ak wel wel tele ni sonde man so nyim batoro abe bula bula le katara fonda ba ba joji abe nyim banko sen la kuya diata diata force ko la bakla asita batara ko la ni malo le bijira abe nyim so alla mo kuwa esamo the warriors of babylon bakar tarore nyol sifal imamira ka jabi fa waste of energy lo momi yaron ko na ko jam du min du mo so ko jena dan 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 lo dula ta bulo amanda ra fala ya na sa na tu da fa ko kak ay kumul bo da mira ko abe abe pleno la santo wa tra be kumul ko so wolom rek ni man jare tontu la al mame jiba mi la te halo da ta mala al mame jiba ya la te be ala do ko min te waya lo lo go ke ka sa te ase bakar tar wala mutina kalo fo ni ka fonyi ko la dogo ke so fonyi ka tin wala be lore be la dogo ke so se so so fojje akoy te mala so na faata ñu la pour ka ñu jaar
Pour aller à quoi dans ma corps, nous allons faire une débité. À la matière bondinola, à l'ébédiam la dunia bela moela. So, à la presse, à la serre à la manche à Bena Valbi. Wana jongo saklo tu molien mol be mira kan ndol buka setan balundi so wala tina aman jara la fam ki bagada ko molle fam han to mo mem to mo jara le fam ko mata bu bak so jare ko mata bu aya fam aman ke fent yul ko mata bu ni nakafu be na valu molle fam ka kafu ma mel ko ay mol soto bal ci ba ko do melon koy fo ibula ci obek koy da feri be fani afola ko ri nyaka si la wala ma foko faade ma foya ama wala ha usenda bo edi non ta ba fola ko ite mam boja wena pikili wala ka to ya lona ko aka bula usenda bo men abe fania di maji ko fania lu malo le ka jangang no ba tara ma le ali ni ne la ni ba ko fenti ñu ko mo te ñu bu ana ya man ka fenti do ba di wol mbé dal na lay jam bare alma nga di bala victory celebration avec la ñi cardinal ci atili sabo atili nano atili lolo bare chief guest of honor honorable amul yassi box so jati ya inviting hero and hero بدل نال جنگ النار بعد ما لبيت المهروس الجمال باب مستر السلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم بارين كم يقول بيت ديامنا بي عربو ني جنوار كارو اتيل تاني سي on the 18th of January 2023 بي le 18 janvier 2023 bi mercredi anal ba li malem baytla armaurus akamat babil masjidu assalam ñoo mo le folo folo jani meddi amla na signo dole banta jang sato membe barja se baraka foda men pouken e kebani ka fay si se sonko atelem sato la al fatifan anu atelem fanam al kaloti parce aflante sato kon ala wala min joddo ya bi ina ta ka di mariola ala saro da bari misilmo fi danira isa suni wala passi on fa male ay lonne na lonne mo kende ba ya la ko cheba kendo famio kono sato kono ku se ku kendo la sate alfantan almantan gara so laftano dua ke baye alma la jaw sonendi alma kala nyen jati kala ci yomal alkiyama atala argeno di la mehin za argeno wala fi daw city bal fa wart ce dua baake ce dua fana ko moy ce dua fana a jose la ci sonia akala ke ñoo sabot be bal mislo be dal no bolé je fana na ko to ke minki ma di ngon kunu nem ala
fotide sototir tal nanol ala 40 surati ka fa Musa Jiba kanjon mangala ani sintet manjan fanyola bake kununem ala til tal nanol nafanga duaye fo atalas altalas ne mo jinda kan masalala faliliato no bona je fana nsina kadiamu eko Adama Barrow la vice president wala banta Badara Diouf eko banta India Banko kan Indo Banko kan bi ha dunya aladun mansalemati abukane neno wana jongo sa wasa jongo se haklo tu dunya to dunya diata nyonya ka banne dunya diata nyonya aka banne bi abba aliu badara juuf abanta bi analo man sabbe wi abanta le feren bi abaro e banyin kala wala e kamune yamari la moliye bi wala tutay analo vice person be kaburo si kaburo e ba sambala dame abe kelin e ba ba de la nyame batla fanan parti la wala itaji ba ka fa anyi mbe salindo dole kelala because of my vice president don sa ko kuba akala ban kundin bare dongo kana bulati garo no ma ni nyanya ta jola ni nyala bare biyele abanda frank bare toni ndro mon se silala e buri ala amam betia e man la fimo la kana inay do ko ke e man la fimo la kana la buro ta nka nyin kuma faliya nyanu nyan albuka na kuma ko toje dede nukuna nka example di la nyim patare juuf aje me nyinya barke ay para ma jol kuba akala banku akala vice president anala sa sa man jam so kayrole kayrole bare jongo jongo kando wala kala foria kanta presen jamen ni nyangandile a nyangandile bake para manna jo ala julola ke permanent secretary jam la ci international organization a ci o bela bankala banata la banta he wrote against jamne aka kul fenko ci UDP ngolia kuba akala banku ye mbaka hala ma di ngonje dal mol man ku kenelo nyaje altalai nyaje ndola jang dula do bijew ferio be kalaje fuddu ne akidi inenete salo kala dula to la kera fanam be wona nyaje ko strat ne ku jaw ke mola na la sio jam fara be mela imantel imantamile yalo nene ngandi amu do kenu den sanji jama jang ngoy ko nje nin chawno do be nyola nu biya nda to fala okumo akawodi mol bute akoto di mol akie bute bake baro ka kama o butero dalilo le bije kule be duma abe la firi musolela wo ba ma pro wo ase o sendi wo skala musodi parce akoto men banta akaw bute yar fon kule be duma wana jongo se wasal jongo sa haklo to bakle ni dunia bantare 50 euro le mrek ko ku ti amira ni dunia ko nana keta afola manke ndia ba nana keta abiye afa ko di nol bute de fon kalo na di ndia wato ni ka ni butele bare ay konne bare manke kule ke on fon ka fil ndia to bara beddindi yari nalon ko nyin aka nyun butele akay ko hani momo aketelal ila dindi ya wato moke butele alfa ke butele fon kalon ko nyinte butele bare billahi wala tala monku ke bare kam butele kuriya kama e fon ka fili jato bala nyin kan kuriya le bare monku le e monku ke ara e fon kalo jato bala you feel it from your body nde fon ka file ko nyun din nanyim terma e monku ke bare be butele wacce wala fa
ومثلا انت ناتك وسيبو بدكار نا فورس يا كتا سعودي عربيا ان 2003 ريال مبلارين افند دني سيبو كو نا سيبو ناجا بسير ابلارين كبرو اكوني كو بايت لا اكوني نام اكوني كرا دامي سيسو دوال انت مان تامبيل ngadi ha akoy ente man tambide ajubele wala fani bitema is almost 20 years bonara sintinte akoy man tambi mose sila hako is silang gambiano ni senegal man sila hako la ike chibiri hako la wone ko mo buka baraka ni nga fala la ministre ko tolu jube ani mor jama e komo jube e komo mana ka fente kule bije hako buka moto hako ke yel ma wor woro be burkan be buka kat wan ala ala man kunku dula klineto ako hako o tal sisilang e bije nka ko di wolu wo suto wirita na sel jomuta salta na ma sita laja ntata saudi na 2 weeks la sori le musala mutana ndala ta na sato to foyije ngao mbe jira motoko na ngao muso fololeje ala mansoleje ala mansele ma te be alon kanene musu to sino ngao musoje akwenye nchema nka ha adin sabanya mfoni siatanti akwenye nchema nka ha nata nka ifo akwenye nata si nka ko ndela fenga kacha ngamero kumandi nasi ya ye ntengo kumo fo mero edamento mero nya jio jolonta nka e mero kile manya na kenya jio jolonta ele sabari nde mo mari wala ci nyaaye mo ka ci bir ka fon cema mo mari wala ne muso akoy hagi lo le jamfora akoy nyenyi chawle le akoy nyenyi chawle inter normal pour ay futu manson kabin cema bandal ko aman cema horma muskendo ya fallone wallahi muso muskendo le ci mo me cema horma kana futu ay aka nchema be balori ni man chema horma nchema ya fala to pun denga ti kira ay muri ni balanta ngachi na bari ndo kumandi o man tara ja o kana ja fusi na futu wala ka bon da jang akala la gasi akonya wala na kan ni mun buti nkai fa ti ka birbina ja ni ndi man nga ko si jam fa nga ti nga be sa ta nga je nya me si boko akwenye nuno ndinga ko mero ya mfaya saba amantambide amantambide wala na atol men ka lo ka fanya fa ya je men ni na billahi wala al fadal ti tela billahi al ti tamel stratla ite tela ika mo tuni ite cross la han irob ni bida ye ni visa de buli tita han makana la makay be foy ta masin sin ta mo ke nun to bari bi fayte pour yow so do nima visa so di na saw fa man nka ya fa ma mero kumura ko nya ko ndima ko ay kalinya fo kalinya jaw akoy yam futa ma na sal jom ci sutu wa sal ndara nga fo na ke ba do la si se konto ngala bare lo na ba ar mul ko jutu ala de mul jutu ala ba ni mul jutu ala tala nga fa akoy ko altala be inflama parce ni la hako wala amuta ko mo sia ko do tubag toni ndrola wonen ka fay ko al haglo tu toni ndrola toni ndro mo sia fatama ngaji ni mo sia ko da man ta toni ndrola e man na ni tonyala ye mol karandi fanyala ye cheval karandi fanyala ye dina nyaato gol karandi fanyala ka fo ha ka chole asimbi ala wala simbi
il va être spécial. Hey, nous devons dire, nous devons dire une chose bien simplement. Qui nous caille au barreau? On the third, on the fourth, on the fifth. Mindo Jiramba, honorable Alma Mekiba. So le fin dit, pour le goût de la mère, on a dit qu'on avait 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 dit qu'on bravo, on the third, on the fourth, on the fifth. Hino Cairo over. Allah, a celebration avec la style. Avec la tarikot. So al finti. Fonyi cancer al be finti. Fonyi jaron. Fonyi bondale. Fonyi bintang. Fonyi berber. Al finti. On the third, on the fourth, on the fifth. Malafake prabendi. Na do nga ranga bakso jati ñol bendu yino kayru bakso jati ani ana la mu suuf ay sa ji fanga jati alma nga ar ya commencé bismillah rahman ar ya bang alhamdullilah rab ñu bo tejé nana ngandiamu IGP Ablaye Sagna molka moto moto tinan tubawdo transfagne djumalaka approve ablaye sanya montuma lo commencer da ni ablaye sanya is not there la moto ta findi no rapport abe kalle je fojani ablaye sanya be findi na la tamola ablaye sanya silan hakola fodi montu ay sison demti ayi tije ba in your absence. Where approved by the Kafu? No, for all you see, you are the only person who's entitled to approve. Balafa Warsa. So, Jomo Sesilam. Blessing, I come and Hako Bukamotule. I don't need the Amla Albukana Kumo Kotoye. Hako Bukamotu. Hako man betia. Hako na muta. Hako man betia. Ninga fale albukana kumo kotoji. Kuto jongon sa hakilu tuba. Kuol katanyan aman betia. Kusbi banko be nyami is very sad. Don't sacro to back. Wana don't me man don't tell no to attention. More sacro to Indunia la bambale de minti, Indunia bantale. Indunia bantale. Bay jom saglo tu le. Koko be kala isaklo tu pour sama ibe konti bola. Wala tu jom saglo tu bak. Alela mo ni che ba ni akamendia. Alela mo. Ala kuma ka. Alila moy Fresh to Kumukova, Jahala, and Sefula.
ci walu enquête bi amna yo xamne enquêteur lañu
bon, il y a une certaine précipitation, n'est-ce pas? Parce que la section recherche, vous l'avez dit, vous l'avez dit, vous l'avez dit, vous l'avez dit, comme nous l'avez dit, comme vous l'avez dit, nous l'avons dit, nous l'avons dit, nous l'avons dit, nous l'avons dit, nous. Mais malheureusement, je crois qu'il y a une certaine précipitation. Puis nous avons dit, je vais le là où le crime a été commis. Rapidement, ça n'a pas été figé comme celle des crimes. Donc, j'ai dit, je vais le juge d'instruction, vous pouvez faire une reconstruction, on peut comment les reconstructions, le homme sur le effectivement, pour infirmer ou le confirmer, et il y a des quoi, n'est-ce pas? Nous pouvons à contradiction, vraiment, amener qui par rapport à la victime, il y a des quoi. Donc, franchement, j'ai la conviction, mais ce que je veux conforter, c'est ma conviction, moi, effectivement, le certificat médical. Parce qu'il faut qu'on ait du respect aussi à ces médecins-là. Médecin du Codef, médecin du Syrien, médecin du Khamli, il est d'une intégrité, d'une honnêteté, et vraiment, il a le sens de l'éthique et de la morale qui a été confirmé par ses pairs, et qui le considère comme un des meilleurs, etc. Donc, certificat médical, c'est un élément probant, vraiment, il faut le dossier de Warren. Ouais, non, mais ça, j'ai cette conviction, c'est-à-dire que, comme je dis, il y a une translation. Translation de moyens. Moi, effectivement, on a quitté un procès judiciaire, bien comme moi, Sakunoko, victime Sakunoko, mais l'autorité donne l'impression de ne pas vouloir ce procès-là. Donc, les nous avons ce procès judiciaire, nous avons ce procès moral. Bon, effectivement, et le grand jury maintenant, disons que le grand tribunal, c'est le tribunal du peuple. C'est une bonne intégration, dans le Khamli, effectivement. Donc, ils ont fait vraiment leur religion, c'est affaire de Japonitali, qui est un couple de Tacharek, pour nous mouturiti, pour Yakakoda, disons, carrière politique, comme quoi. Pas forcément ça, pour la présidentielle, mais pour vraiment faire, ben, il y a d'autres coups comme Khamli, d'autres quoi. C'est ce qui a fait que nous avons dit que nous avons vraiment une importance. Parce que nous avons dit que nous avons une importance, nous avons dit que nous avons une importance. Non, bon, c'est absolument pas. Nous avons dit que nous avons dit que ce côté bobo, personnellement, je ne sais pas dans nos commentaires, parce que je ne sais pas dans quelles conditions, effectivement, nous avons dit que nous avons. Mais chaque fois que nous avons dit que le pouvoir politique, mon centenaire pour nous intimider, je crois que vraiment c'est peine perdue là. Voilà, c'est un citoyen qui est là, au-delà du citoyen, c'est un chef de parti. Le parti en tant que structure, en tant qu'association, devant nous, la constitution reconnaître comme un droit, on est comme un bail. Comme le président de Féron, vraiment, nous devons nous couper encore. Lui n'a pas besoin de faire appel aux gens. Je crois que ça ne crée aucun problème. Bon, je crois que stigmatisation, dans ton chagrin, pour ne au niveau de pouvoir politique, au niveau de l'APR, il y a un autre APR. Mohamed Moyen, manque étudier, disons, assistance au pommet de la République. Alors, assistance au pommet de la République. APR, Mohamed Moyen, moi, il faut, pour être éligible là-bas, il faut des critères. Il faut qu'il n'y ait que d'hommes, il faut qu'il n'y ait que foule, il faut qu'il n'y ait que personnalité, il faut que dans le monde, il y ait d'hommes, n'est-ce pas, pour nous montrer beaucoup. Deuxième critère, si vous voulez que les gens qui ont cette mission, moi, je sais, des féminites, etc. Donc, nous, ce sont les pommes de la République. Donc, nous, effectivement, on a la certitude, on a même des preuves comme quoi, des fois, gratuitement. Les femmes, nous sommes là, ils sont là spécialement pour s'attaquer aux journalistes, ils sont là pour s'attaquer aux activistes, d'autres aux politiciens, d'autres à Ismaël Sonko. Ils ont une certaine polyvalence. C'est-à-dire qu'ils ne peuvent pas attaquer, quoi, etc. Donc, effectivement, je crois que ce n'est pas une bonne chose. Le président Ousmane Sonko, président en tant que président de parti, n'est-ce pas, il a été victime d'une stigmatisation. Ben homme politique, on se croit, n'est-ce pas, tout récemment, ça, c'est affaire aux rébellions. Et là, maintenant, vraiment, amener le syllogisme, bon, amener, manque toujours sans bon. Parce que si nous sommes attaqués, les séparatistes de la Casamance sont des. Les séparatistes, les rebelles sont des Casassins.
Donc finalement, je suis Casa Senghor, on t'assimile à un rebelle. Donc moi, qui suis Casa Senghor, donc je peux m'assimiler à un rebelle. Hein, et je suis fier effectivement de me réclamer un rebelle. Mais un rebelle qui a servi la République pendant 35 ans, dans la loyauté, dans la dignité, dans l'abnégation et la détermination. Je me réclame comme un rebelle, bon, il a eu à féliciter l'action des forces armées sénégalaises au sud de ce pays-là, pour avoir permis à des populations de retrouver la paix sociale, etc. Voilà. Fait que le mot rebelle, vraiment, encore une fois, il n'y a pas de problème, quoi. Donc, nous avons une stigmatisation, même qu'on baille. Casasseri, ils sont des Sénégalais, des citoyens à part entière. Si dès que nous sommes, qui est-ce que nous Sénégalais? Donc, nous sommes côté de côté, quoi. Parce que nous sommes dans le monde de la ville. Il y a eu un homme qui a été Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, je le connais comme ça. Bon, je l'ai rencontré une seule fois, n'est-ce pas? C'est échange pour gâter le rôle. Mais disons que, à mon côté, pour ramener ça, on a eu un homme qui a été passé à la maison. Que nous avons mais l'étage qui a été dit Ousmane Sonko, je ne cache pas, à mon côté, je l'ai dit que je vraiment en train de dire. Donc, je l'ai dit ça. Mais, adina ci lu bari nga xamni mom lay wax ngeuguna ak sama gis gis ci ni nga xamni non le rew ni wara doxé mais lo c'est tout à fait normal donc pour man dara newu ci parce que il a un discours qui est structuré wa lima dekk muy wax sénégalais pour nek fekk ni ko ngeur sa rew war nga meuna and ak limuy wax mais il a également une autre chose aussi bo xamni xeyna ñu bari comme yene intellectuel yu bari nga xamni duñu gawa top nit waye buñu topé ni rek mbir mo tax. Moi, je ne peux pas faire du fait. L'homme politique, c'est le discours, mais également c'est le parcours. Parce que Ousmane Sonko, il me dit, nous connaissons, pour nous savoir qu'on a une expérience. Mais nous savons qu'il dit tout le monde. Ils tenaient le même discours, ils avaient le même langage, etc. Bon, mais moi, en tout cas, nous savons qu'il dit tout le monde, son parcours. C'est ce que je dis, mais quand il dit, est-ce que nous savons qu'il est différent? Effectivement, il a eu à occuper un poste très sensible, il a travaillé dans un service très sensible, dans une direction très sensible. Nous, en tant que conseil de police, nous avons la direction de la direction, nous avons la direction de la direction, nous avons la direction de la direction, mais nous avons la direction de la direction, nous avons la direction de la tout mal. Vraiment, je crois qu'aussi, vraiment, il a fait preuve de bravoure, de courage, d'honnêteté, et vraiment du sens de l'éthique et de la morale. Parce qu'il faut que nous vraiment, tay di fonctionnaire yi nga xamné ñu ngi leen di cité comme ay millionnaire mais fofu lañu joggé xeyna mëno na nek comme ñom mais xeyna yalla moko mësa ci lolu jusqu'à présent vraiment kenn mënu ko tak ci déram ben acte de corruption ba bañu gis léna parce que buñu gisé né effectivement que il a cédé à la corruption mais nous serons les premiers à la dénoncer mais ba fim tolé fi kenn mënu tak ben acte de corruption ci déram té lolu rek da fay dal xel waaw ko nit ko xamné né politique. Bon, pour regarder la réunion, mais les gens ont tendance effectivement à dire le oui aussi. Ok. Marion, bien à mon nom. Quand il a manqué, merci la courte, car le docteur Olé, il faut que nous nous mêlions. Quand nous faisons la courte, il faut que nous faisons l'audio, je suis bien à mon ko complo le ñu bé mu tapalé alti ana mon koku ke fonde so dunya até ko até kam molé e fenken akum ko ne li may wax wa sénégal dal diko wax populisme don sakro tubaké li may wax wa sénégal don sakro tubaké son fen e bakala dunya ko sakro tu wolle kan yi 50 bare Macky Sall niya djoube ya Macky Sall djoube jaron ko Macky Sall saltera Macky saltetal Macky nota bakle ani ala ni ala jere ni ñuna billahi wala taala itabula la ngi ko non bare ala melo kañanta bare na tal ñum borom man me ko matula bu ko alila mu
gis ngeum bi soy da ngay xalat quoi ya ngi réfléchir bien alias malaysia delo ziar nak mo wa lepp jam alhamdullilah alo melni ko jom mi lu xew non jom mi mo sax de dama effectivement dama don xalat nak quoi dama don xalat affaire levé de fond bi gaay def dem quoi wa parce que wax nga deug levé de fond bi dem na ko gisé levé de fond ah xamna na dal man gaay nak ñi ngi naan som bi le fait que xam nga ñu en si peu de temps nous dajalel ko lool yeup mais man li travail sama bop bi dama don nek ci Facebook dem gis ne waji 333 333 000 mais exact que ay 3 manam le veut de fond dem lool la kon yow ci chiffre ngay wax quoi yow wax Allah wax ci som xales bi mu beure yoy wa non le fait que exact non awma xam xamu batin nak man mom ay xam xam yoy awmo mais manam dem chiffre 3 bi la fekk mu ki ni dama tok ni ci xaar mané mais affaire mu non upp ben djou mu gërem sax wala je sais pas mais la fekk mu exact non nak legui la fekk mu nek 33 33 33 mu ne ah mais li mom ba jangat amu ci may xalatat nak ci chiffre 3 yi ban jangat nga ci am yow lo dama gis ne kat amu ñun ay julit leen ci walu batin quoi quoi mais je le répète nak awma xam xamu baax non yow borom xam nga ma da ngay neubatu awma non ni ma xam xam ne nak awma xam xam xamu baax din xawma tous mais xam na ne dal bay la fatou 33 bi mom as awma xam xam baax din de legui 33 bi dama gis ne ñun bu ñu def baax ya sal ya dañ koy def ñetti 33 day exact ci ñetti 33 yi xaliss bi legui leral lu gay baax ya sal parce que amna gaay yo xam ne donte ay jirit lañ comme ñun waye dañuy am problème def 33 subhanallah 33 alhamdullilah 33 allahu akbar day nek 33 33 33 do bokoy nete 33 yoy après dañ koy tejje la ilaha illallah wala qawti illa billah kon yoy yep pour ay muslim la legui bo xone nete 33 yi dafa nek si son bi gay affiché dem te nete 33 yoy non boko additionné dalay jox 99 moy asmaullah husna 99 nak mom fi dekk bi mom manam même sa téléphone fo tourner manam 99 tour yalla ñu lañ xam moy doon 99 yoy santé bi gaay liggéey ismaïl assam ñom ñoo xam sama yow graw non as dama xaar rek non est ce bo paré do tarbi di ñew songu ci la quoi ñu ciëbulu ci quoi bo wa ma laj addu yo nak legi sama xel dem ci lool lo mané wa né affaire bi ba amul patine bo xamanteni ñun xamuñu ko té en plus ñu ko def ci 2023 3 bi ñëwaat xam nga té bo joggé waté ci loolu bo ñëwaaté ci chiffre 3 bi dama gis né Ousmane Sonko par rapport ak histoire du Sénégal depuis bi Macky yégué ba légui moy 3ème personne bi nga xamné mom la Macky bëggoon am emprisonné té nak ké Khalifa Tedd Karim Ousmane mo doon 3ème bi mu tekkou nga xol Ousmane Sonko 2019 bo calculé 2019 2 1 ak 9 boko additionné 3 la c'est yayi dé muy année 2019 mu jël 3ème inshallah si élection présidentielle xam nga donc si fou 3 bobu non da fay ñëwaat bo jugé fofu bu ñëw rek ci walu si ñu tam encore ci suñu tiné wa Ousmane Sonko après fokk ñu wax ni bopam non as bo xolé Serina Man Salah Sall bi mu tuddo kim ñu jëf baay lu mu tuddo Ababakar après Omar ñu troisième bi ñu Ousmane lu tuddo ma sha Allah zul nurin xam te Ousmane bobu mom mi gaay do borom ñaari leer Sonko actuellement ñaari leer la te mom mo Sonko bu fekkante ne doon président tamit mom mo dara doon président bi nga xamantene le premier président bo xamanteni balu mbelle nga moy ñolal mobe sola alama alay so jongo cho janni mobe sola alama alay so man sa tala la fali bi yaatu alila moy ala ko mo taw alila moy fongo actuellement ñaari leeru la so te mom won sonko bu fekkante ne doon le président tamit mom won dara doon président bi nga xamantene le premier président bo xamantene buñu photo couple présidentiel xam nga gaay buñu nan photo couple président bi ñaar nit nga daan gis
Jonsa kilo tu bak. Kilo sa tu bak.
alela moy Macky Sall la luga tal iba wure kan balba war mbare on ndol bere nga moy ñola e ko Macky ji Macky Sall ma nge foroti na dunia jarta la ba malafila e be sir manie falu malafila aw jarta la ba dunia jarta la ba assalamu alaykum rahmatullah dunia jarta la ba dunia jarta la ba pour ka ibe fare banko mur ko malafila ke foñu la ba jani kudo bi ni tella je ba alila moy almamo tala salola jamonto bandiol tataka attack gambia banko kan new gambia alila moy badi won alfonle abe mo ñolale ko say ka mol bandi kata mol bi da sali dulato ka mol bandi e ko be almamo e wolam alkanata ala batola e pour ya fa e ko be ta pronka almamo tara e jamonto pronka fa say o kay amamo kumpale bi gambe be ñam Fond. Bi ajube imamo bizaka alabatu. Itaraka attack. Pronka ni alafangane mantabe sa fan. Sa tul dino nya dongol menga kata ku ni sabarbani mbora. Kata baroka manana ta fala ko ay jibang ton sole silon te ngani moti bare ko mu aka diplomat passeport lo dial wallahi ni albelo la dunia be te malekuma ala ala tibala amen fo kuba akala bankol di
ninte mansati to ko mansakela il have to fengola nyango nyang ala nyini wala important o kolu hani eta so le bill fon sango santo ibe fala nyim banko be de sala wala o kaburu jumaale be taylo be dana karo be dana kaburu jumaale kaje blame fo be rabe abe nyamole ke ni ku durmel kana ka di gol sije kaburu ati mi la bon Akala ko lutu laban ni ko ba fo be na fati assalamu alaikum di worio ala malla fala arti la malla fala ala la ko lutu gambia nga tonya fo mole tun fanya fo la ka fanya fo ka fanya fo ka fanya fo amma betia alila moela hanila jantiara si fenke mane membe kana sorola ballo ko nyimbe kana sorola be fani ale ma alila mo I want to tell this commission, left the union for commission. Yes, sir. Whether you ever had the opportunity to confirm that actually that was a true copy of the Holy Quran. Left the yako in the commission. Akaume muta bulokono wanya. Fudu tonya, tonya, tonya. Al Quran al Karim, dadarim banding, dimari wana mufonte. Akaume muta bulonya. You can answer the question. Follow, follow. Aliyamwele, imamu omende ibele tiara siwati mena. Wa imam sulima membe nyinin karola tin ni mu imam olti ba ko e abe sojaro dole nyinin ka kan fo ya jame qur'ano mem babul fo alqur'ano ba wo ka ko ha mba kare jaba mala ako fo mu alfo wo ci ci sala lan fo qur'an ti mala mo qur'ano munem qur'ano ala la kuma kan kuma kan men sahata men bunyata so mo se ala la kota ka ne ne sanji mo ni fula ni imam ni mangi halalo ti ni man se ni afang ni mo ma ni la kasali ni koma ne ba taro ni nka ye ni imam mo membe ni nka rota nte se har ma di wala ne ne no ala mo bu ko wone ne ibe ala la kuma kan mo la sanji mo ni fula ya je me se ni ata atiti a se ni ta wulu la wulu because ni yele se ne wala ata ko mo fula qurano ñun nek at nel dool hani la taka tuubi te tuubi la because ñun lañu commission mo se qur'an ka ka mo neene ka fo qur'an la manke qur'an bari ñu ñoo imam ba taro fam man solo ñun manke halaloti ite mo jelano yecce ba ko to je ya je foni a luu ko no rek abuda ti ko de salon ko jaanama ta man serole adila mo aka men fo den fanyale ni segu jallo ka men faaye abukawo chabi wo kay ko qur'an jamal be ya jame bulu alqur'ano kamilo bijele
ani kamilo mena yalon ko ya transfer ni anglais kan wala amon so na ka je senade ni bataro membe kala sono fo la lo samata lemba yamu fo fanke mane lemba yamu nin ka je le fo ako kurano babulu ani kurano dol me yalon ko ya transfer ni anglais kan wala bar kamilo le babulu ali la mala isalon ko ñun mu bataro le ya mele yin ka men fo atela mele nyimu ya jamela kantarlati akai ko hani ya jamen be wulo kono sejaro ka tara la moto kono aninta sabayo hani be wulo kono salwato be sila be sala akafo ah ko ma moy atela moy nyim ba tara ti arasi alila mo ya moy akako hana la pako tije ya jeme ka salle gaula jio babulu sajalo babulu tasabayo babulu ana la samotol akafo ah akala moy mu ba toro leti alila mo ya mo ko batara imamo moce o nyin kala qur'ano moce o yaindi ka foko qur'ano la manke qur'an nyun te mo barka mati nyun posko alman tankala posko no di ni muso nyaabe do ko muso na bu kamalo e cema nyum aka batara dimo le wulu ya jame sinila alila mo president jame la diamo Alam. You should not get good pictures that tomorrow your children, when they say, "Mommy, are you the one who is like this?" I say, "Oh, you are not supposed to see this. Whatever you put on the internet, you have no control over it." Obviously, I saw people that were selling food. And I know they cover the food. If it is exposed, everybody. Abedino le ya marka ako. Nimol meni alonko ike ngai bol natale ke ika pare nyado ke me alonka amam betia haram tale. Ya fam. Ako amam betia moka ofenge because fengu fengu dunta internet okono. Ite ta control no la kotiko. Obije le diamond. Ko mol se hakro to la bake akal dinol ya mari wala pour mo to comme fa kamara ñoon min ke jool bondi ciowle fatu so k
kere fatu ha menga juele akala ngai bona kala ka chela kambane ya fatu mande suti ya bang oto ala hekrutu alila mo jam fanan dawro jallo la ko minister of justice ko gambia luate gambia banko kam alila mo kamen Justice Dada Jallo is either incompetent or he's an accomplice in undermining the rule of law in the Gambia. The Gambia is facing a crisis of justice and rule of law following the murder of Baba Sanyinga and the subsequent release of his three alleged killers. The government's failures in ensuring that justice is done in this case have highlighted a disturbing trend of interference in the judiciary system by powerful individuals and a lack of accountability for those in positions of power. The murder of Baba Sanyang, a respected young member of the community in Buyem, sent shockwaves throughout the country, and many Gambians expected swift and decisive action to be taken to bring his killers to justice. As a matter of fact, justice is a fundamental principle of any society, and it is essential that those who commit crimes are held accountable for their actions. The murder of Baba Sanyang is a tragic and senseless crime, and it is important that those responsible are brought to justice. Even those who allegedly may have played a pivotal role in the release of the alleged killers, such as the Minister of Justice and Minister of Local Government and Lands, should all be held accountable for their actions, if indeed they did interfere with intent to prevent the course of justice. This is essential to ensure that justice is seen to be done and to maintain public trust in the justice system. The murder of a loved one is a traumatic event, and the presence of the alleged killers in the community can cause further distress for the victim's family and also for the community. It is important for the authorities to take measures to protect the safety and well-being of the victim's family as well as the community as a whole. This includes taking steps to remove the alleged killers from the community, either through detention or by relocating them to another area to prevent retribution. However, the handling of the case by the authorities has been marred by a lack of transparency and a failure to hold those responsible accountable. Meanwhile, it is unclear why the Minister of Justice is ignoring or abdicating his responsibility of ensuring that justice is seen to have been done in the case of Baba Sanyang's murder and the release of his alleged killers. It could be due to a variety of reasons, such as political pressure or personal interest. Needless to say, the Minister of Justice is responsible for overseeing the administration of justice in the Gambia and ensuring that the justice system is fair and impartial. When a high-profile case like this occurs, it is his responsibility to ensure that the case is handled properly and that the perpetrators are brought to justice. Surprisingly enough, in this case, it appears that the minister is either not taking the necessary steps to ensure that justice is done, or is actively interfering with the judicial process. This is a serious violation of his duty and undermines the rule of law. It also sends a dangerous message that those in power are above the law. Arguably, it could also be possible that the minister is facing pressure from other powerful individuals or groups who want to influence the outcome of the case, or that he is not willing to take action against a member of his own party. It could also be that the minister does not have the power or the means to take action, or that he is not aware of what is happening in the case. The minister's actions or inactions in this case is not publicly available, and it's also possible that the information might be inaccurate, but time will tell the full story. That's why it's also important that the authorities investigate the case and provide more information and transparency on the matter. But regardless of the reasons behind the minister's actions, it is clear that his inaction in this case is unacceptable and it undermines the principle of justice and the rule of law. Abba Sanyang, a serving minister in the government, has been accused of using his influence and position to unlawfully secure the release of these three alleged killers in our community, despite overwhelming evidence of their guilt. This blatant interference in the judiciary system of our country directly undermines the rule of law and sends a dangerous message that those in power are above the law.
The Gambian people deserve a government that is committed to ensuring justice is done and that the rule of law is upheld. The government must take immediate steps to address this crisis and restore public trust in the justice system. This includes taking action to hold those responsible for the murder of Bob Asanyan and the release of his killers accountable, as well as taking steps to prevent future interference in the judiciary system. In any credible democratic government, it's the responsibility of the Minister of Justice to ensure that justice is done and to protect the integrity of the judicial systems. The Gambian people deserve a government that is committed to ensuring justice and the rule of law are upheld. To prevent any possible reprisals or violent acts, they should also ensure that the community members who may feel threatened or unsafe are protected. President Barrow, the safety and well-being of the victim's family and the community should be a top priority for your government at the moment, and your officials should take all necessary measures to ensure that our communities are kept safe from these heartless killers. These cold-hearted murderers truly belongs behind the prison walls and not in our community, and it's not fair that they are out, walking scot-free and instilling fear in the hearts of everyone. We're also aware of the fact that angry family members are deeply devastated and some are even determined to take revenge. In the event that the state completely ignore their plight and cry for justice, but let's remember that the legal justice system of the country must be allowed to take its course and that everyone is innocent until proven guilty. To conclude, we're hereby pleading with the family of the victim and all those emotionally affected in the community to please calm down and let justice guide our collective efforts towards our common good as a nation. Thank you all for your attention. Wassalam, authored by the New Generation Unifying Liberation Movement. Chief Baba Sanyan, the denomin boot and fire kulokati, a Sanji Fula Comanto, Eco Yole Bula, Miniake Mosabo, Yole Bula, a collegium, a balavar, and a Jones Aglo to back, Jones Aglo to back, Dinamitil Sabality. Bari muhalama dunu nima nime hakulutu istabula mantoro kono mealon ko me yilla menna sembobe ala do na bulu bari nima mo se hakulutu bak alula mo ni So I'm with it. Baro, talk to your boss. I'm going to call my boss. Arama Baro, I'm with my boss here. I'm going to call my boss. Ate kanala le Senegal be para kamal na me faade nga ite kanala mu na de dale ana dal na